xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Mbaye Pekh di akub personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di akub communicateur traditionnel daal dinay fësal ay kàddu daal di soññ autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi si li ni mel kii di Abdoulaye Mbaye Pekh ne ñi nga xam ne bu njëkk ba ñoom lañ doon ñaanal grâce présidentielle te muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko tey ñoom ñoo am possibilité di gracer ay nit ne ñooñee ginnaaw bañ fi nekkee ci ay tolof-tolof moom bokkoon na si ñu leen doon ñaanal intervention ngir ñu daal di leen di baal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee sëgëm daal dinañu agsi ci bopp réew mi lu leen war moom mooy ñuy jéggale ak a jëlale ndax ne géwél du fekkee fu mbokk di yàqoo kàddu yooyu nag kii di Abdoulaye Mbaye Pekh daal di yëkkati képp ku ci amal akum njàngat di nga daal di gis que ne pas boobee discours am dafa daal di changer radicalement ndax ginnaaw bu président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ci kàddoom lañ déggoon muy daal di wax que ne président day rey di tëj waaye tamit amoon na benn ndaje boo xam ne dañ ko doon amal ci siège waa APR kookee ginnaaw bañ fa tuddee woon turu Ousmane Sonko dafa meroon dem daal di nangu micro bi ne Ousmane Sonko bu ko fa kenn daal di tudd donc lu leer ba am moom mooy que ne kii di Abdoulaye Mbaye Pekh position yi nga xam ne moom la doon jël ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon te moom mooy que ne président yow yaa war a rey yow yaa war a tëj baale warta daal di am ginnaaw nag ba régime bi changé daal di nay changé position ne autorité yu bees yi nañ daal di jéggal jëlale ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askan wi waaye tamit nañ daal di jéggale daal di jëlale jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñoo doon sàcc alalu askan wi. donc mën nañoo daal di wax que ne kii di Abdoulaye Mbaye Pekh ginnaaw ba régime bu bees bi ñëwee en place moom daal di nay change daal di changer concept ne léegi mot d'ordre bi moom mooy na ñëpp daal di baalante nekk benn ci réewu Sénégal waaye nag ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon nit mënoon naa boot di moromam président sax mënoon naa daal di rey. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.